بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكني فسين نيوغين تي سن 976 بعون الله وتوفيقي دون رك ليرال جامو يالا بي nek ci ko souf di dundu bëgg fa yag lool yag gu and ak wër yag gu mucc ci ak ñak yag gu mucc ci ak nono ak yu mel nonu nu mi def ba am loolu mu bëgg ku na xam na ni jaam mom day sabab lu rek bu sabab lo nak la ci dess nak lu sa borom dogal ci mom rek mo xamni li la yalla dogal ci mom lol nak la ngeum yalla ay jariñ ñi ngi deg ñuy xaru ñepp ku xaru donte ab judit la bamuy xaru ngeum yalla nekatu fa waye ngeum yalla fum ne xaru du ñew ngeum yalla fum nek luy tax mu ray nit du ñew ngeum yalla fum nek luy tax mu jibar morom nitam du ñew ak yu mel non ak yu mel non motax kon ngëm yalla day yok waye day wañeku leg leg kon nañ def luy tax sun ngëm yalla yok muy lan moy jëf yu bax yene lu bax ak wax lu bax ñett yi rek moy yok ngëm yalla waaw bu ñu nak nit ki nu muy def ba mucc ñi yore tawat seen xel dem ci ni kon dana diglu nu muy def ba sama tawat ji mu wër ki nga xamni problème moy digënté ak mbokam muni momit diglu ba xam nu muy def ba ñagas ñagas bi am digënté mbokam joge ci mom wala ci ay mbokam dañ ki am digënté ay wujjam digënté ak jëkëram digënté ak way wajuram digënté ak ay doomam ñepp kenn ku ci nak yalla man na la nato digënté bobu nga xamni jaaxal na la lool ko ne tamit man nga am lo xamni sabab ya yay tax mu meuna dal nit yow li la dal gis nga ay sabab yu joge ci sa moromu nit ah ba nangam xewé rek de ci la tambalé sét du nangam ci la tambalé yeug nangam wayé kon mbokk yu muslu ak fayu ak fegu mi ngi fi waye Sénégal mom fegu mom mënu ci dara yu ban yi ni lek ni suñu soxna yi diko togg ñu tere len ko ñu lank diko neub yoy fuñ ko tek fuñ ko tek am nga jëkkeur dakkurul ci dom yi ngay jël ngir baña am dom nga lank diko def di jël yeneen ba leneen fekk la ci lol foko tek ak yu bari bari wa legi nak luñu def ba mucci nit lan moy mucci deug deug mucci de bu koy wax rek moy nit ki bimu faato sa borom top ko dara mucci na ci mbugalum bammel ba dem aljana légi nak bu lé ci kaw souf nak nit ki mëna djub lol amul benn bakkar sa borom té ko ay natou ndax lolo neex yalla té natou kat benn mou lay yégué ay daraja wala mou lay foot ci ay bakkar ko bo faato lo yobali benn gak kon natou ndéké kat bu djogé ci sunu borom bu mëna doon baxna ci nit ki waw bu metté ci yow bu nexé ci yow yépp ben bu ci nek kon nit ki mucc du ko téré am ay natou lool la bëgg ñu xam ko bok waaw ak it lan moy mucc deug deug moy nga faatu dekkii dem aljana fi bo fa amé jooni at ak ñaar témer fukk ak ben mu soom lu la jot ya appli ci aduna bi té ni ya xoss ci bammel tagok jamm joju lolu dara jëruko lolu du mucc kat waaw lolu du mucc te aduna mi ni mu gatte nga xamni amati fi téméré ak mom légui dañ ko yogn kon nan xam lan moy mucc xol yent yalla ayob ni mu tedde won donon ko xamni romain la di doomu ishaq di doomu ibrahim alayhi salam nga xamni sa borom tegon nako nat bo xamni
dama na wax ni sunu borom di wax ni waskur abdana ayuba isnada rabbuhu ani masani ash-shaytanu sotu sat manam ba ay bu jeex ayuba don ko gum yalla di yonent sa borom joxon ko aduna nak sa borom joxon ko ay gatt rek bindu lañ ni amana ci juroom ñaari junni ci digënta xal ak bay ñent junni ci ay gëlem juroom ñaari doom yu goor ak juroom ñaari jigeen juroom témer hectare tori tandarma ay talubé ndax yalla ko yëndi won boba ay soxna yalla jox ko wërg yaram mu doon ko sant sun borom diko sant ñen ñi né nañ dañu bindi ni té la iblis nak fexé ba ciatto ayo ba guuray gi liko yalla jox do nga tax sa borom bëgg ko xamal ni ko ayo ba day mom mi ngi non yaangi non iblis def ay pexem waye lepp natu sun borom mo natu ayo ba nuko yalla natto ñi né la iblis mo def ngelaw ba dugg ci yaram bi waye natou sunu borom ba natou ba jeexé ca ngay déggé luy tax nga xamni yalla mo dik ak natom donte sabab ba mëna jaar ci iblis nak té lolou moy dëgg sax dé natou sunu borom la lolou moy dëgg ngir nit ki nga xamni mo nek ci natou jamono yi momit xelam delu ci wat bu baax waw xamni ñakul dara li mu japp ni ñak nako muy ak wër ak alal jek jekkeer jek jabar jak yépp bu gëmé ni sun borom la joggé rek loolu mu jurool ko njariñ tay ak alak day metti nak ci aduna bi nga nekké alakul halil légui nak sun borom natou yonent yalla ayub alayhi salam ci tawat lu mat juroom ñett fukkat joxé da ko teud astaghfirullah lu mat fukkat ak juroom ñett yu mu teud ñak na njabot yépp faatu nañu doom yi alal ja jeexna jurga gileem yak ak taariyam amon jabar yi benn jabar fi dess mujji sax mënutu la dëkk ak nit ñi ci kër gi ndax yaram wu dem ba tambalé am xet soppeku waye muy gëm yalla rek wax nañ ni sax yi nekkon ci yaram wi bu ci musa rot sax ci suuf mu jël ko tegaat ko ci yaram wi ndax gëm ni mindeef lañu kat yu wara lek ci yaram bi waw ay da la ñaan rek lamm yu ñu tuddé yalla dal mom manam buñ ko laal rek lamm yu rek manam ñu bañ ko laal lu jitt feewu amna juroom ñet fi kat yo xamni mi ngi ci nataange ji biñ ko génné ci Allah ba benn jabar ba diko fekk wax nañ ni dem na sax ba mujji ñaari pak lettam yoyu mu dagg benn ba dem jaay ko ngir topoto borom këram bobu tay ji jigéen nako wuté jigéen ñu bari jigéen jamono ji ñenn ñi waxuma la sax jup fi de waye mom bu xawé naqari rek ñu fexé ci ak génn té kat dem ba jur ñoo xamni danaka mom masur nañu nga bëgg wax ay wax yi tang la ngaay sax amna fi Allahu akbar jabar gi nak ñew benn bis sakku ci mom koy señ bi xana yow bu baax nga ndawul sa borom nga ñaan sa borom sa tawat gi wër ak sa ñak gi munu ko soxna si man rusna lolu ñaata at la nu ne ci xewal gi mun ko amat la juroom ñet fukat de mun ko mu tuddu fukat ak juroom ñet dong tambale jambat dedet iblis mom ba legi lim bëgg amaguko lim bëgg amaguko moy ayo ba salit wala mu wax luy niro delu ginaaw wala nit ñi wéddi ko ibis nak tambali nak dem ci talubé ci julit yi
da xam nga l'islam sa su mo fi musa nek yent musa ñew rek li ngay wote mom l'islam la kon ñama doon wo iblis tambalé dem ci ñom ni leni hey deugay deug kat xam ngeen ni ki non ab yonent la xam ngeen lu yonent ah xolal ni mel legi ah bam tambalé nak yaq yaq gu reey gogu nak nga xamni yaram wi doon metti ak ñaka ak lepp taxul mu décoration mom ayoba waye nak bimu yegge ni iblis mi ngi dem nak diko takale ak nak ñimi wo muy jaami yalla yi mu wara jubal ah musa ko wax nak waw ñaan bu lo mom nak wa ayoba isnada rabbi ani masani yadur wa anta arhamur rahimin wa burambit fastajabna lahu fakashafna ma bihi min adh-dhurri waw la ne sunu borom a mangi lay ñaan de day loruna de te yow ay ki gëna yërem ku mëna yërem ya ko gëna bari yërmaade sunu borom dal koy wuyu dal koy nak dindil tawat joju nga xamne moko dalon ñu wax ni dafa yoni jibril ñew ni ko fofu nga nek lay keddal sa tank ci suuf ndox nga fi ndox mu sedd ko defet nga sangu yaram wi ci kaw lepp wir wa sharab nga nan yaram wi ci bir wir sa ko kon bu defé lolu bu wir sun borom dal koy joxat nak lam ko joxal ak lanen lu tol non wa atayna alahu wa misluhu ma'ahu te lolou kat sun bom ñu wax ni rahmatun min indina ha way wa zikra lil abidina gis nga ko sun borom dal koy joxat lam ko joxon ba pare fula diko gis nga ko yalla nak leena lolou yerma dala du bayiko ci non ñeel sunu jam bobu agit dikra lil abidin ak war la ak fatiliku la am njangat la ñeel jaam yalla yi aw da ko tagg nak neena fekk nan ko mu ne ko xamni sabiran la ni'mal abdu innahu awab allahu akbar ene nabi jaam baax way ay bi jaam ne sax tak delu ci boromam rek ci nga ko ay bu mi manam kasso bi ni mako tanki ni ci gatta rek boko jangate kon dañ ci xamé lu bari ci ni al shadu salam bo demé ci sar mul batar ak téré yu bari ñu lay indil jibar gën ko jibaron ak mom limu wax ci chat ni al aynu aqul néna chat deug la bu am lu mëna jitu dogal suñu borom néna chat lay doon néna moy fekk nit mu gëna kawé lool bala mako bayyi mu japp ko bam gëna soufé li soufé a neul dina top nit diko top bam dug bammel mom ciat mu top ko rek waw dina top gi neena dina top gilem bañ dugal ko ci cin waw a nak yi jaar nañ fi wala ñu soxla aw nak ñu la day nak yi fi jaaron de gis na ci nak bo xamni ma sha Allah nak bo barna ndawal de ñu na am nañ ko dem waxale ñu waxale dem jënd waaw lu ñuy def fess ko rek dugul ko ci cin ñeeng gis ko faatu baax lool ah diw li jërul ñaanal ah kay alayhi salaam mi sa yo ko tuddé dañu sakku ci yow nga ñaanal ko liñ ki tek ci sa yo ko déggé mom sayyidina muhammadin muy sallallahu alayhi wasallam wala ali sallallahu alayhi wasallam benen sheikh bo meuna jefandiko ak ñaan la ci mom yow julj bi boko wax ak ñaan la ci mom gis nga ko kon ku soxlawul ñaan amul soxlu ñaan amul ko cheikh mul bamba limu bind amna ci xaj bu xamni ay junni abiyat la yo xamni yep ñaan la waw fu bari day ñaan ngir julit yep fu bari day ñaan tambalé ci jëmam ci fu bari day ñaan ngir sa borom ram
julit yi am lo xamni ñaan gi fi ci aduna fi lay fi lañ ko gëna soxla ak ñeneen ñu mom ñu bind kon laqonté wul ak nuy fegu waye laqonté wul ak bu ñu fego ba natu ñewit bu dé tawat ñu dem faju bu dé loxe du tawati yaram ni away ak ñak la légui ñu dem wuti rek wuti ndax sa bu mëna la joxat lam la joxon légui yalla xagn na lo xamni alal la jox xamni boko yoron ba faatu ci alal ji mo la yobbu soore yalla xagn lako yow xamoo ci dara nak mu metti la lol ndekete so xamal la ma xam so xamal la ci borom bi djublu lam la cey defal yow da ngay sant ba ag ci fecc ngi sant su borom kon mbir yi dafa jige ci sunu beut lol ba danaka duñ ko meuna gis waye buñu chambaraté delu ginaaw day melni aduna mom dafa neex ci ñepp ci kep ku gëm yalla ndax nat yi borom di tek jam nat yoyu lam ko cey defal ëlëk mo gël fofu mu bayyi won ko ak lam ko natto ba xañ ko ko wala lam ko natto ba tek ko té lo ñak wala lo dal rek yoy moy indi ñaare liñ na diw di natton bu metti na kon moytu man nga moytu nak bu baax ndax yemul ak baña moytu bakkar bu bari tamit dina tax ñak dina tax lo meuna ñaan dara mu nangu dina tax nga nek ci xat xat ay mu melni rek waxtu yu jotna kon ñu yam fi rek bo ban ñoon inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.